bi dell teg ci sukóoriya bil aqlaami wal qalbi wal badan liman bi tawaali fi maha laxwa waddadan nee na sukóoriya sama cant ki gërëm bil aqlaami yi may def ci samay xëlimay bopp wal qalbi ak sama xol wal badan ak sama jëmm ji liman ñeel na ka nga xamee ne maha faree na àllaxwa lu ñuy tuddee neen waddadan ak fo bi tawaalif yi ci samay tawaalif muy samay xasida nee daal sama cant yi may def yépp di ko jaaree ci samay xalima loolu bu ko waxee mooy li muy bind ci xasida yi di sant yàlla ndax xasida ak sant yi moom man ngeen ñoo ëpp sax te itam sant moom xasida goo dugg da nga ko fekk mu koy def donte sa xasida ga sant taxu koo jóg mu ngi noonu ndax li ko yàlla defal ci bind yi muy bind jëmee ci suñu borom di ko sant da koy dollil moo waral waxtu ni muy sant yàlla moo tax cant yi may def ci samay xalima ak loo xamee ne moom duma ko bind kon sëriñ bi li nga gis mu bind yëpp di sant yàlla am na loo xamee ne bindut ko am na loo xam ne moom xolom rek yàlla rek la ko seedeloo di ko sant ci xolom am na loo xam ne ba tey effort la mooy ci jëmmam la koy sante yàlla ni ki jullit bi ni muy sant yàlla ci jëmmam mooy lépp lu ko yàlla digal ci jëmmam mu di ko def moo xam jigéen ga la moo xam góor la moo xam ndaw la wala mag bu dee jigéen ñi tere la xeeti xeesal yépp bu dee góor kasaale ka ñi tere la yenn xeeti colin yéeg yenn xeeti wotu yéeg yépp ñu tere la ko kooku xeeti cant la ci nit ki di cant yàlla ci jëmmam mooy fexe ba sa jëmm ni ko yàlla bindee bu ca yokk loo xam ne da ngay mel ni kuy saboote bindu yàlla dégg nga du tee nag nit mën naa jënd diw waaw mu wër na ko lii ab diw la baax na mu di ko diwoo loolu moom bokkut ak leneen la dañuy bañ rek góor goo xam ne day xeesal jënd diw xeesal ngir buñ la laajee waaw yow lan nga jublu ci lii nga ne xeesal jigéen gi buñ la laajee nga ne xeesal laa ci jublu mees yi ngay yokkee buñ la laajee nga ne damaa bëgg ma rafet wala nangam loolu yëpp islaam da ko xaraamal kon sant yàlla ci sa jëmm daal mooy nga fexe ba ni la yàlla bindee dégg nga terewuñ la ngay diwoo yu caaju waaye fexal ba buñ la laajee daal looy defi diw gi bu loxo damay xeesal te bu ci am yéene bu ba tey na fekk diw goo xam ne daal boo ko jëndee day fekk da lay wër na diw gi di diw xeesal kon samay cant yi may def ci samay xalima ak samay xol ak sama yàpp yaram jox naa ko suñ borom mi nga xamee ne lépp lu ñuy tuddee neen ak fo dàqee na ko dindee ko ci samay tawaalif loolu bari na ndax baraana koo xamee ne heure bu ne foo rek moo daan ay mbiram wala dox jëm ci neen wala di wax neen waxtu ni mi ngi ci loo xamee ne amul benn tiyaabu lu dul bàkkaar rek la koy bijjal mu commencé suubu di jàng xasida rek yàlla musal ko ca ndax dootu amati jot ba daddat buñ ko waxee mooy laxwu ak laxe bu ñaari maxnaa yëpp lay làmboo foo muñ organisé ak muñ organisé lu mel ni musiciens yi xeeti ndag yi yëpp barab yi ñuy organisé te mu wuteeg l'islam yëpp kooku mooy dadan foy yi kooku ne kiy jàng xasida moom talut ko ndax defe naa ne bëri na jàng te xasida yoo xamee ne su fekkoon ne Sëñ Tuubaa bindul ay xasida ñi di ko jàng danañ dem doon ay musiciens di wëy te loolu nag xasida yi ñoo leen baare ñoo leen gàllankoor ba mënuñee dem di caaxaan kon samay cant yi may def samay xalima ak sama xol ak yaram wi jox naa ko sunu borom mi nga xamee ne lépp lu ñuy tuddee neen ak foo di nee na ko samay tawaalif maanaam daal day wane daal képp ku nekk ci neen wala ngay foo boo ñëwee ci samay tawaalif da nga tàggoog moom. defe naa ne nag lu ñuy wax médicament dëgg mooy loolu maanaam yer la te duñ la caw mooy xasiida ñoom dañ lay defar te duñ la dóor duñ la merloo duñ la defloo dara dañ lay bégloo rek dañ lay bégloo ba kira ngay yeru mi ne hawaa yantaha lillahi bil muntaqa ridan wa qad wajjaha al mahyi ila xayri al hasan xawaaya li muy tekki mooy bànneexu doomu aadama bi xawaaya maanaam jàppandal nanu ñun Sëñ Tuubaa intaha sunu jublu lillahi jëm ci yàlla bil muntaqa ci darjaay ko ñu tànnaka ridan ngërëm waxaat wajjaxa te mbir moom jëmale na almaahi yónent bay aji far bàkkaar ilaa xayri ya mu jëm ci ku dul mën a alxasan lépp luy njàqare xol nee na daal jublu bi jublu yàlla defal nañ ci tawfiix mooy lan ci barke bi yónent bi sallallahu alayhi wasallam foo déggee ci barke bi yónent bi mooy xam nga jublu yàlla mënoo koo def teggi yoonu yónent bi di sunna waaw kooku moom kenn mënu ko def moo tax foo déggee rek lu mel ni wa surtout bi rabbil arsi sil jóoti wala fi mahal xam ne kon mahal gi li muy signifié rek mooy ànd ak yónent bi mooy fu mu tegoon tànkam mu teg fa tànkam kon jublu gi ñu jublu yàlla ci barke yónent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ñu yàlla defalee tawfiix yombalal nu gërëmam
ban man ko am waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ñuy tuddee njàqare xol mu shadidul husni njàqare loo xam ne day nëbbu ci biir xolu nit ki muy faral di jaaxle yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom yi aji far bàkkaar yi moo ko wëlbati mu jëm ci ku dul ñun Sëñ Tuubaa kon daal ñun mucc nañ ci lépp luy njàqare xol ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo yonentu Taysiir bi mu ñëwee lépp lu jafewoon rawatina lu dëgëroon ba kenn mënu koo am bi yonent bi ñëwee la ko yàlla yombalal lañu ko yàlla yombalal ñun xew yi rabbiyatu tonuhuna bi kaw nii dégg nga ci nekk gi ma nekk chan qiyaadin di borom ak wommatu sama lépp li maaliki jëme ko ci yàlla muy aji moom sama wa rabbi waat naa ci sama borom ne sukóor yi gërëm na mooy sant na li la si ñeel la nga xamee ni itasan dama ko tëqale mooy warlu mi nii jëlee ko ci man nee na bénéfice naa ci jël gi ma jël sama lépp jox ko yàlla kon boo bëggee tonawu ca yàlla da ngay jël sa lépp nanga koo jox yàlla mu ne bénéfice naa ci jël gi ma jël sama lépp sama nos ko daal jébbal ko yàlla nga xam ne du ma topp sama bakkan sama bànneex du ma topp sidaan du ma topp adduna bëgg-bëgg yàlla yi rek ci lay nekk moo tax nag lépp loo xamee ne warut moon du farata waaye xëy na dama koo tëqale woon rek ci sama jëmm ji sëriñ bi dafa am loo xam ne digganteem boromam da koo tëqale diggante ak borom te warut ba ci diggante bi yonent bi gis nga ne tagg ko ak julli ci moom bu ko séddalee salaatu si ta bi mat isi tax loolu warut ci moom dégg nga warut ci moom waaye saa bu ko warloo nag boor la boo xam ne dafa gàllu ci kawam sañut koo bañ faaw mu bind ko moo tax nag bind na ko dégg nga kon waat naa ne sama borom li ma tëqalee di ko jaamu jëmee ko ca moom te doonut farata waaye maa ko tëqale sama bopp rek nasir ko rek yàlla gërëm na ko sant ko kon ab jaam bu defee farata yi ba nëpp da caa war a teg nag loo xam ne moom la ñuy tuddee loo xam ne yàlla sant ko ko li tax yàlla di bég gaawan nangu farataam yéeg yëm ko sant ak woor yeeg nangam faaw jaam bi fonk naafale wala jàng alquran wala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ñi digal la julli rek nga yem ci julli rek baax na nag waaye nag dañoo bëgg buñ la digalee julli nga di ci boole naafale boole ci jàng alquran julli ci yonent bi ak lépp lu baax waaye su fekkee dañ laa digal julli rek yow ngay daal di julli rek yem ca loolu baaxut kon de yow day mel ni buñ gëroon rek ne aj nañ julli yow dootoo jaamatu benn xeeti jaamu yàlla bu baax mu ngi noonu mu ne malabtu moom loo naa imtidaa yi sama tagg al Mustafa kade kuñ tànn mun su asmunin diiru ay jamono wustu laqe naa bii ci tagg yooyee alxayraati mboolem yiw yi fii sirri moo xam ci lu nëbb wala alan ak ci lu feeñ nee ne sama tagg jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay jamono yoo xamee ne yonent bi rek laa doon tagg sallallahu alayhi wasallam waaye yàlla defal na ma ci tagg yooyu ba doon tagg yonent bi lépp luy xeeti yiw moo xam lu nëbb ak lu feeñ yàlla womatal na ma ko ma am ko làqu ko ci tagg yooyu rek wi daa di sama cofeelu xol liman ñeel na ka nga xamee ne xaada womat na sikruhu téeréem bii di alquran lil muntaxa jëmee ko ci kañu tànn ka xakiiman doon téere bu ñu xereñee ci sol lu fàddu bihi ca téere boobee saana ci la ñoŋalee allati la nga xamee ne hustuhu am naa ko làqu naa ko walanta mooy walan baat bu ñuy tuddee walan nee na sama buumu xool daal cofeel gu dëggu te wér jox naa ko suñu borom mi nga xamee ne mooy ku womat alquran wàcc ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran ji nga xamee ne suñu borom da ko wàcce ci xereñee laay ci solo lu fàddu ndax bu ñuy xool ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca la wàcc waxtu wu ne dañuy jàpp ne alquran tey la wàcc waxtu wu ne alquran damay jàpp ne man ñii lay waxat keneen ne moom lay waxat te noonu rek la demee nag waxutu benn yonentu waaye itam waxutu itam ay saxaaba nga xam ne kon jamono ju teew rek jamono ju lay waxat te du mos a sàppi kon alquran gis nga ne du mos a sàppi te waxtu wu ne da ngay defee ne alquran waaw kanaa dimb la wàcc wala lii tey aaya ji kanaa tey la wàcc di wax ak man loo def rek bu fekkee sa xol baax na nga xam ne alquran man koo firi xëyti tafaasir yépp loo def rek da ngay xam ne am na alquran bu la ci jajj bu fekkee lu bon la loo def ci lu baax itam da ngay xam ne am na ay alquran bu la ci tàgg kon ab jullit na xam ne lépp lu mu def rek am na ay alquran bu koy jajj bu koy corriger bu dee lépp lu mu def ci lu baax te duglu ci distal ak xëyti ñax yi am na ay alquran bu koy tàgg kon alquran ab seetu la rek kenn ku nekk seetu nag mën nga ko xool ñaaw mën nga ko xool rafet dégg nga waaye nag du tee seetu gis nga ñu ñaaw ñi bëri na ñu ñaaw te buñ defaroo ba xool ci seetu bi dañuy xam ne rafet nañ rafetuñ de lañ def ci seen jëmm moo rafet waaye xëy na ñoom sax mën nañu bañ a rafet kon loolu li muy teg sax mooy boo defee lu baax rek rafet boo defee lu ñaaw rek ñaaw waaw
loo rafet rafet boo saxee ci lu ñaaw rek ñaaw nga dégg nga loo ñaaw ñaaw boo saxee ci lu rafet rek rafet nga yàlla ay mbiram mooy noonu baatam wallan bari na lool lu muy ñëw ci xasida borom Tuubaa yi lu mel ni Nuuru Daarayni ñëwoon na fa lu mel ni ba ci wakkaanaaxan bi sax ñëwoon na fa sëñ bi day wax na yàlla may na ko baat bu ñuy tuddee walan xam nga daal Alxuraan day wax lu mel ni falaa yanqu baynakum yawmal qiyaamati walan yaj'ala Allahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabila aaya 141 ci suur Nisaa yi suñ borom day wax ne yéen jullit ñi bu ngeen nekkee ci jàkk yeeg léeg-léeg naafiq ñëw dugg ci biir jàkk ji julli te du ngeen xam ne naafiq la waaw nga xam ne daal mi ngi dëkk ak yéen di def jëf joo xam ne jëf ju ñaaw la te yéen xamu leen ko jëfi naafiq la yéefit yi kasaale ga naka noonu ñi ngi leen di not am kàttan seen kaw di leen not di leen fitnaal waaye nee na loolu yëpp adduna la yem tappale yàlla day jàngale ci ay ji ne tappale daal adduna rek la am waaye nag yowmal xiyaam léppay leer ab yiifir doonte amoon na kàttan ci ab julit ab naafiq doonte mënoon naa nax ab julit wane na ko sa mbokkam julit la te fekk ab naafiq la loolu adduna rek la mën a yem waaye yowmal xiyaam moom léppay leer moo tax yàlla ne damay bàyyi bu yowmal xiyaam ngir ñëw danaa organiser seen diggante danaa atti bu jub te mandu seen diggante yowmal xiyaam waaye nag yowmal xiyaam na ngeen xam ne walan du fa am mukk du fa def mukk allahu lil kaafiriin ala mu'miniina sabiilan walan yaj'ala allahu lil kaafiriin ala mu'miniina sabiilan maam daal yàlla nee ne kàttanu yéeféer fii ci kaw julit fii la yem ci àdduna waaye yowmal xiyaam moom képp koo xamee ne ab julit nga yaay ree ab yéeféer yaa koy ëpp kàttan man ngaa nekk ci àdduna nag yéeféer di la ree ëpp la kàttan teg si di la fitnaal loolu moom mu ngi noonu mbiri yàlla moo mel noonu bëri na ku lay ree yowmal xiyaam dégg nga bëri na ku lay ree fii ci àdduna yowmal xiyaam yaa koy ree kon loolu lu mat a bàyyi xel la bëri na itam ko yëkkati ko ci àdduna yowmal xiyaam suufe isaa waqaatil waqaatu laysa li waqaataa kaasibatun xaafidatun raafi'atun gis nga baatab suufe la yàlla njëkk a jëfandikoo bëri na ku lay ree ba tey alquran nee ne bu yowmal xiyaame yaa koy ree booy jàng saaru mel ni suuratul muttafiin ca jeexantal ba wa isaa maroo biim yataqaamasuun wa isaa nqalaboo ilaa ahlihim inqalaboo faakihiin wa isaa ra'awhum qaaloo inna haa'ulaa'i dalaalun wa maa ursiluu alayhim haafiziin fal yawma llaziina aamanuu minal kuffaari yadhakuuna alal araa'iki yansuruuna hal suyibal kuffaar maa kaanuu yaf'aluun kon ab yiifér day ree ab julit même sax bu ko gisee muy jàmm yàlla da koy ree ay ree la koy dikkee waaye nag yawmal xiyaam dana la romb foo xamee ne safara lay jëm nga koy ree waaw kii moom fu mu jëm di ko ree rek nag kon comédien ni amee fii la amee fee de waaye kañuy ree moom mooy safara la jëm rek yàlla ñu ci yàlla musul kon li tax xam nga alquran moo làq baatab lam moo tax sëñ bi jëfandikoo fii baatab lat ne alquran mooy téere bi nga xamee ne am naa ci biir alquran baat bu tudd wàllam mooy man ci àdduna suñ borom musal dama ci naafiq yi ab yiiféer tàggoo nañ moom ci àdduna la ko yàlla defale moom lépp lu bàyyi ko ci yàlla ñëw ci sëñ bi rek kooku dafa bokk ci taxsiis yi di ko yàlla defal dégg nga loolu moom aw ma ko man yow it amoo ko walan googu yow amoo ko man it aw ma ko sëñ Tuubaa nag am na ko nga xam ne ci àdduna yàlla musal na ko ci yéeféer ñi musal ko ci naafiq yi yawmal qiyaam ko saale nga xam moo tax mu ne alquran ji nga xamee ne bii ci alquran joojee saana ci la nëbbi àll si la nga xamee ne hustuhoo làq naa ko walan ci lan mooy daal kenn du am ci man kàttan kenn du ma ëpp doole kenn du ma fitnaal kenn mënuma nax ci àdduna kenn mënuma nax àdduna te kenn mënuma nax ëllëg yawmal qiyaam laxat baana waat naa ne leer na cëng liy ñeel ma ni anal muqafa naka ka yàlla xenculoo yoonu yonent yi fa jiitoon rasuulu man mooy ndaw la nga xamee ne kafaani fegal na ma as saqa an texee di kal baliyaati ni ki lépp liy bala wal mihan ak coona nee ne gëj naa ne leer na ma naññ ne yonent bi salaay salaam mooy ndaw li nga xamee ne lépp lu ñuy tuddee texee di wala bala wala coona din na ko ci man nga xam ne ko lépp lu ñuy tuddee texee di wala mu tudd balaa yu yàlla di teg jaam ak jaam bu mën a doon bu dee ci ab julit mën a doon lu yëkkite ay maqaamam ak darajam ca bis pénc ba waaye bu dee ab yéeféer mbugal rek la koy jural ab balaa moom bu wàcc ci yéeféer mbugal la waaw xibaaru mbugal rek la waaye am na beneen mbugal mu koy xaar ci barsàq am na mbugal mu koy xaar bu bis pénc ci taxawee te mooy safara kon waat naa ne leer na ma naaj ñi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ndaw li nga xamee ne fegal na ma texee di ak balaa ak coono kon moom yonent bi moo ko tàggaleeg texee di tàggale koog balaa yi tàggale koog coon yi daxaani woo na ma ilaa xat yi ma jëm ci dégg nga sama mbind sukkuur yi samay cant bi miir xam yi ci samay xalima li man ñeel ka nga xamee ne
saxaan feesal na dell kalkali sama xol nuuroon leer te xayril waraa ci darajaay ngën ci mbindéef yi te mooy sallallahu alayhi wa sallam. mu ne cant gi may sant waxtu wu ne ci samay xalima moo ma woo ngir ma ñëw nag gën koo feddali di ko sant yàlla di ko gërëm yàlla mi nga xamee ne sama xol de leer dong moo ci nekk yàlla moo ci feesal leer nañ ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci darajaay ki ngir ci mbindéef yi nga xam ne kon xolub sëriñ bi lu dul leer nekkul ca leer dong ci nekk kan moo ko ci dugal yàlla lu tax mu dugal ko ci barke ngir ci mbindéef sallallahu alayhi wasallam yusalli bi taslimin ala nuuri kalkali jàng nañ ko ci xasida ak mawaahibu naafin bokkut ak bi ngeen xam ne mooy def wax naa ilal maa yi la si xan maa wus naa ma diyaan ajiban yux jula saña wala was naa maanaam waree ne daal xolam dara nekk ci lu dul leer bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne daani woo na ma ilaa xat yi ma jëm ci sama mbind sukóor yi samay cant moo ma woo biir miir xam yi ci samay xalima samay cant yi may sant samay xalima yu daal xam nga cant goo xamee ne bokk rek gi bàyyi ko ci xol bi wala yaram bi waaye gii moom comme ci xalima gi la war a génne nga bind ko faawu nag nga def ko léeg nit ki day toog ba yàgg rek lisaanu xaalam di wax ak moom naan ko defal nangam wala bindal xasida def martial diw ku faatu wala taggal sa sëriñ bi xam nga ko kon li ko woo ngir mu tagg mooy lisaanu xaalam day am ba tey ci bindkat yi mu ne nag may yi ma yàlla defal dafa bëri ba nga xam ne sama xalima gi moom woo ne ma kaay sant yàlla moo tax li man ñeel yàlla mi nga xamee ne saxaan feesal na tepp kalkali sama xol nuuroon leer bi xayril waraa ci darajaay ki ngeen ci mbindéef fi yàlla yépp ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam hudallahi kulli qad hada nihma maliki wa nihma nabiyul mustafa mushiri sunan mu ne hudallahi njubug yàlla gi qad hada gindina kulli sama lépp nihma amul morom maliki yàlla muy aji moom sama wa nihma iskay amul morom annabiyu kañu solo ko al mustafa kada kuñ tànn musxiru sunnan kay aji fiiñal sunna sallallahu alayhi wasallam nee na njubug yàlla gi xam nga njubug yàlla moom benn rek la yonent yépp moom rek lañ yore woon ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ko yàlla digal na ko xenc ko ulaayika lasina hadallahu fa bi hudaahu muxtadi nekku na yonent bu ñëw rek day indi njub goo xamee ne du bokk ak sa moroom njub bu ma indi woon ay na sariya yi mën nañuy wute waaye njub moom benn rek la mu ne njub ak suñ boroom nag moo gindi sama lépp maanaam daal sama lépp li ko gindee mu tegee ko ci yoonu siraatal mustaqim kooku mooy njub ak suñ boroom tabaaraka wa taala moo tax ma ne njub ak suñ boroom bi moo gindi sama lépp mu tagg suñ boroom moom mi nga xam ne mooy maalik mooy ki moom jaam ñépp bu dee maaliki mu delloo ko ci boppam ngir da koo nangu ndax nit yàlla moo ko moom am na ñoo xam ne yàlla leen moom mais nanguwuñ ko condition lan mooy jaamuwuñ ko ndax nit ki boo nanguuta jaamu yàlla rek xam ngeen ne yàlla la moom naam waaye nag danga koo nanguwul kon nag ki nangu ne yàllaa ko moom mooy ki saxal jaamu gi saxal tawhid gi moo tax ba tey mu taggaat yonent bi mooy ku yàlla jox xam-xamu nubba mooy ku yàlla tànnal boppam yonent bi mooy ku feeñal yoonu sunna sallallahu alayhi wasallam hudallahi njubug yàlla gi xat xadaa orienté na mooy jubal na kot ci kulli sama lépp ndax njub moom ku ci jaar ak jub waaye ku jaar ci réer safaanum jub ba tey réer ngay mën a def neex ma amul morom maaliki yàlla muy aji moom sama wa neex ma amul morom eskay annabiyu katakuñ solo al mustafa katakuñ tànn mushiru sunan kadi aji fiiñal sunna mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam maha farna allahu yàlla andi mu sërima addurra lépp luy xeetu lor max woon far goo xam ne safa sellee na bihi ci moom fu aadi sama xol fa awsaar yi ak samay cër wan xaade te womat na liy jëme ci man alminan xéewal ya nee na lépp lu ñuy tuddee lor muy safaanum njëriñ lor mooy safaanum njëriñ ku nekkul ci njëriñ rek yaa ngi ci lor ñaara am benn njëriñ suñ borom di wàcc ci yow njëriñ benn suñ borom di wàcc ci aw lor wala mu boole di la teg njëriñ boole di la teg lor bu teggee lor ba yàgg mu indi njëriñ bu indi njëriñ ba yàgg mu indi lor ay sëñ bi nag nee na suñ borom mi nga xam ne moom rek mooy lore mooy jëriñe far na ci man lu ñuy wax safaanu njëriñ te muy lor yàlla faree lool ci man ci la sama xol sell samay cër daal di sell wicc dama suñ borom daal di ma ñoddil mboolem xéewal yu mag yi nag daal di ma koy womatal jox ma ko nit ki bu muccee ci jafe-jafe rek muy lor yi rek xolam mën naa sell cëram sell waaye féeg suñ borom ma ngi koy lor rek di ko teg ay musiba dégg nga
kooku dëgg-dëgg xoloom sellagut waaye dëgg-dëgg cëram sellagut waaye dana yegg ci yàlla foo xamee ne day dem ba xolam sell cëram sell ba yàlla musal na ko ci gépp lor lépp lu muy soxla ci xéewal suñu borom moo koy defal moo xam ci naka laxira nabi yi sunu yonent bi nabi yonent la boo xamee ne jamala taaral na allahu yàlla xalquhu bind bi mu ko bind ba axlaaquhu ak jukkoom ja aada womat na moom yonent bi albaraya mbindi fi ilal hasan jëmee leen ci maanaam ngir ñi matal jukk yu rafet yi dégg ngir lu waxoon innama bu'ithtu li utammima makaarimil axlaaq dañ maa yónni ngir ma matal jukk yu rafet yi kon moom dafa ñëw ngir du yóbbu nit ñi jukk yu suuf yi di leen jëlee ci jukk yu suuf yi di leen yóbbu ci jukk yu rafet yi moo tax ni suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent la boo xamee ne jukko ji ak bind baayam yépp yàlla moo ko rafetal ndax léeg-léeg nga gis koo xamee ne bind bi xëy na mën naa ñaaw yàlla ko bindee waaye jukko ji rafet day am nga kon noonu contraire bi noonu lay amee waaye yonent bi moom bind bi ak jukko ji yépp dañoo dëppoo danaa ne waxu akmul wara xalxan wa xulqan saara kon xulqan wa xulqan kooku tawaafaxaa ñaar ñëpp dañoo dëppoo kon suñu yonent la boo xam ne bu dee bind bi ak jukko ji yépp dañoo dëppoo rafet yàllaa ko rafetal yonent bu mooy ki nga xam ne waxtu wu ne day womat bi dee fi di leen jëmee ci jukko yu rafet yi da leen womat ngir di leen yóbbu ci jukko yu rafet yi xaada womat na albaraya bi dee fi ilal xasan jëmee leen ci li nga xam ne moo di jukko yu rafet yi nasihun ku daan laahi birim bi néefi la bilaa xisin te du ci rax mukk lu ca bokkut dafa hun jëriñàkkoon la bilaa asan ci lu dul lor alimun aji xamle la xawaakoog làq na alimun xamle koo xamee ne jalla jobb na xaalu wasan walis di ngëmmintu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga foo ko fekk rek danaan laa biire saxaaba yi di laa biire mboolem bi dee fi jur xadis mooy loolu xadis yi boo gisee yonent bi wax ko sallallahu alayhi wasallam tooba rek yàlla lépp day laa biram bi defi ngir kenn bañ a loru ci àddina ngir kenn bañ a loru ëllëg yamal xiyam te yonent bi ku daan laay biir la te du ci raxlu ca bokkut alxis mooy koot amu bi nga xamee ne day ratt meew bu noppi meew mu tuuti mu njar ca ndox ngir bëgg mu gën a bëri pirim yi gën a seer ko lañ doon wax xis waaye dafa am ba tey ci ruulu diina na ñoo xamee ne ñi laa bire yépp xaalis rek lañ ciy séentu seen intérêt bopp képp waaye jàngaluñ ngir jëm yàlla laa bire ngir jëm yàlla bari na ci borom xam-xam yi yoo xam ne ba ci sax xataa julli sax am na ñuy jiite jàkk yoo xamee ne dañ cee dugal xëstu xaalis bañ leen cee fay rek moo tax ñi koy def su fekkoon ne fayuñ leen ca dara duñ ko def kon loolu ngir yàlla taxut xam bañ cee jëlee rek seen intérêt bopp képp personnel képp moo tax yonent bi dana laay biire te du ci dugal lu ca bokkut du ca rax lu ca bokkut waaye moom njëriñ dong la daan jëriñaakoon gis nga si xuusul mu baala xala ku taxoog moom du la lor jëriñ rek la lay def moom amul lor borom kenn du ko xam lu dul mi ngi ci loxob càmmooy bi di ko weddi rek te fiitur lu ñooy xam lor bu nekk ci loxob càmmooy ba yonent ba professeur la woon ndax yàllaa ko jox muy jàngale yàlla mi nga xamee ne jomb na wëlis di ngëmmintu da professeur la waaye nag yéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla ne ko jàngale la ak lépp lu muy jàngale yàlla ko ko xamal jàngalul ko ko yonent bi dañ koo xamal wa allamaka ma lam takun ta'lamu kaana fadlullahi alayka asiman kon loolu ngëneel lu tukkee ci yàlla mu defal yonent bi xam-xam yoo xam ne ba jàng fenn sallallahu alayhi wasallam yonent bi alimun ku xam la xawaa làq na ta'lima man jàngaleeg yàlla mi nga xam ne jàlla joom na xam ne wasan walis ni ngëmmintu yàlla mi nga xam ne daal joom na walis ni ngëmmintu daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam daaraam daal moo doon daara yàlla kon moom yàlla ko sampaloon daara bu noppi nag du tee bi muy samp daara ji ñi ko du fi amee ñoom abi jahlin gis nga yonent bi moo ki njëkk a taxawal daara ba muy taxawal daara abi jahlin na ko du fi amee koy jàng saaramul iqra bismi rabbika ba mu jeex lépp daara yonent bi mu doon taxawal rek abi jahlin na ko du fi amee moom la yàlla di jàngale foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla samp daaraam ji ba noppi jox na ko jàngaleel ba noppi nag te yàllaa koy fayal boppam moo tax suñ tuwaa na alimun awa ta'lima man jalla an wasam damtu danaa saxal dàkk loxoo jëmee ca moom maddahan ay tagga ajiban yu yéeme li hubbihi ngir sopp gi ma ko sopp xaada mat na li jëme ci man saadan ak jubal goo xamee ne mahaa moo dindi ci man moo far ci man taaliba dadan lépp luy bijji am foo te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu ne damay saxal jëmee ci moom tagg yu yéeme
yu raar yu kenn mostu gis maanaam kenn mos ku koo tàgg nee na loolu li ko lal yëpp mooy bëgg gi ma ko bëgg sopp gi ma ko sopp jox na ma irsaat mooy nga mën a jubale waxuma la yow rek yow moom jub nga ba nëpp waaye nga mën di gindi nit ñi di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim Tuubaa li fi indi woon mooy mission yonent yi bi moom ñëw na mel na war a mel loolu moom da ko wàccaale ci kaw suuf ci lu ko dab te nag mën a fukku réer mu roof ci moom ak njub bu da cee bay waaru am solo kon kooku irsaat buñ ko waxee moom la suñu borom joxoon yonent bi hidaayatul irsaat wal bayaan na nit ñi danga leen di leeralal ñi doog a mën a jub naal hidaayatu tawfiq bokkut ak hidaayatul irsaat wal bayaan hidaayatu tawfiq moom yàlla rek ko am maanaam roof ci nit ki njub mu jub kocc kooku yàlla rek ko man yonent moom buñ ko yónnee buñ ko digal leen rek la muy woon nit ñi moom jub na ba noppi modèle lay nekk muy roy waay nit gis ko sax du aajo mu koy wan kawtéef wala mu koy jàngal alquran bu ko nit gisee rek dana xam ne kii burhaan la kawtéef la doy na aw lay yaa naas qad jaakum burhaanun min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinan foofu yonent bi la si jub ko yonent bi burhaan la burhaan nag ñi am xel buñ ko jàkkaarloog moom rek ci xel erug burhaan gi dana ko mën a dékku bañ mën a gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam adamtu danaa saxal dàkkloo jëmee ci yonent bi tan ay tagga ajiban yu yéemee li hubbi ngir sopp gi ma ko sopp faada womatal na lii jëme ci man irsaadan ak jubal goo xam ne haa farna ci man jaaliba dadan lépp luy bijji fo daal jubal gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam roof ci man di jubal képp ku mu bëgg mu jub ma man di ko jubal moo tax man Sëñ Tuubaa lépp lu ñuy tuddee fo borom musal ma ci ba duma ko jublu te duma jublu xasida gi foofu mooy bayit bu mujj bi te tàmbali woon xasida gi dafa doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamle gutoon kan moo doon yonent bi ndax da doon allahumma salli wa sallim wa barik man wahaba allahu taala lii bi jaahi saara mawlidi mannam te kooku lay xamle mooy kan mu ni sayidina mooy sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa muhammadin turo mooy muhammad ali yàlla julli ci waa kër wa soxbi ak saabaam yépp maa ngi koy ñaan mu may moom yàlla lii ñeel ma bi xaq wajika ci xaq jëmam ji alkarimi ji daa ji tedd qur'aan téere bi di alqur'aan bi jaahi na ma ko may ci darja yonent bi yàlla julli allahu yàlla taala yàlla muy aji kawe alayhi ci yonent bi wasalamu te mu sëlmal ca moom barakata mu dolli barke ca moom bilaa afatin may gi nag gàkk-gàkk bu mu ci am mukk ak dirin wala nox-nox boo xam ne fii day nekk ci man a bay nii du caagi ne sama diggante wa bay na ahadin ak diggante kenn abadan faw amin yàlla na nga na ko ñaan yaa rabbal alamin yow yàlla muy borom bi defi ne kooku nag moo waxoon nga julli ci moom ne kooku mooy sunu sang bi du sunu kilifa mooy Muhammad yàlla na nga julli ci waa këram ak saabaam yépp bëgg man Sëñ Tuubaa yow yàlla nga may ma ci xàq sa jëmm ju tedd ji bii di alquran nag ma ko may ci darja yonent bi na nga julli yow yàlla muy aji kaw ci yonent bi te nga sëlmal ci moom te dolli barke ci moom boo ko mayee nag na gàkk-gàkk wala nëx-nëx bu mu nekk ci man mukk loo xamee ne mën naa tax nga jëlaat may gi te benn gàkk-gàkk yi mu nekk sama digganteeg mbindeef yi nga léeg-léeg nit ki yàlla may ko wax naa leen ne que am na rek moom ci boppam feebar yu nekk ci moom yoo xamee ne suñ borom dana ko xañ may yam ko may yàlla nattoo ko mu am jafe-jafe problème ak digganteeg nit ñi masalan boo ko doon misaal la jox alal xam nga dafa bëgg nga bokkook jaam yàlla yi ndax alal moom buñ la ko joxee dañ naan la joxal rek yàlla jox la alal nga dugal ci ak nay wala nga siis wala nga bañ nit ñi defe ne yaa leen gën loolu xam nga baadool la dëgg foofu rek la mën a yem la jox la te amagul kat yaa ngi doon keebatu nga ñaan lu ji dem ba wër sa dikka la nag nga banku kooku am nga jafe-jafe sa digganteeg sa bopp jafe-jafe sa digganteeg nit ñi waaye rawatina jafe-jafe sa digganteeg sa borom ci ñàkk koo delloo njukkal ci xewal yu mu la defal dafa bëggoon rek bu la ko joxee xar bu ñuy wax rëy ndistal bu mu nekk ci yow rëy ndistal bu nekkee ci yow doo mën a dundee sa xalal doo ko mën a dundalee ñoo xam ne ñi ngi ay milliards ñoom ci seen bopp mënuñ koy dundee soxna mënuñ koy dundee seen njaboot mënuñ koy dundee waxuma la nit ñi moo dawale jël bi ci ay milliards tax defañ ko dara te bis bu ne ñi ngi gis ku ay borom ordonnance yoo xam ne hôpital amuñ luñ faye ñu tawat ñu ñee faju ba ñàkk seen bakkan di ko romb gis nga loolu yàlla nu ci yàlla musal yàlla dafa bëgg bu la defee dara
feebar yay tax muy jëlaat may ga mu dindee ko ci yow ga nag bu la ko joxee feebar bi mën naa nekk ci yow bam la koy jox sax mën naa bañ a wér ndax léeg-léeg yàlla jox nit xéewal te fekk sax kam jox xéewal ga ne ne moom yàlla yëg ne ne kam jox xéewal ga sax mi ngi feebar rëy ngi ci moom ndistala ngi ci moom yëpp ngi ci waaye du tee mu jox ko naa la loolu moom doonu dara fa yàlla jox xéewal ku ko neex nekkul ne bu doonoon dara fa yàlla kon yàlla du jox ab yéefir xéewal konoon julli rek lay jox xéewal waaye yàlla jox xéewal jaamam kooku doonu dara fa moom laa tuwaaxisu bi maa laa yanqusu wallahu moo xabila si laa yen foofu waa ne li nga xam ne yaa ko moom muy njëriñu jox leen ko téye yow doo lekk doo naan du la wàññi dara xanaa mooy sa njéggal itam jéggal leen moo tax ma ne ci lu benn gàkk-gàkk wala nax buy nekk ci man wala ma diggante kenn bu mu ci am boo may alxuraan bu dëpp ci barke yonent bi nam ko yàlla na nga nangu ñaan nag yow la mi nga xam ne yow yaay borom bindéef yi te nag feebar yii yëpp ci dara mosoral mu ni pandara bi ko tut naa seel ak buur bi waaye te moom muy borom tedd nga am ay jifoon wala si lépp luñ koy melal ci ay doom ak ci caaju amoon jàmm alal musalin yàlla nekk ci mboolem ku yàlla mosu yónni wala du melu sox dàkk rafet li lay aji sax la ñeel yàlla rabbil alamin moom muy borom bindéef yi maa ngi tudd seel ak suñu borom di ko sëril lépp lu yellut ci moom di borom tedd nga lépp lu yellut ci moom maa ngi ko koy sëril di ko dàqal yàlla nekk ci mboolem ku yàlla mosu yónni neel sax dàkk te rafet aji sax la ñeel yàlla moom muy borom bindéef yi fekkoon mu indiwaat geneen xasida xamee ne moom it ba tey ci weeru gën a jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taalif wali xasida gi a'uuzu billahi alkarim iblis allaim a'uuzu billahi rahmani rahim iblis saytaani rajim ru rabbihi al awal fu mawlidi rasulillahi sallallahu taala alayhi alihi wa sahbihi wa sallama xasida la goo xam ne moom it ci weer wi di weeru gën a jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko bind di ko soxri rabbihi al awali saxu mawlid ñu ko yàlla fayal moom Sëñ Tuubaa defee mu ne musu danaa muslu bilaay ci kàttug yàlla kër yi moom muy aji tedd ji min iblis ci iblis àlla im kadi aji ñaaw jukko musu danaa muslu bilaay ci kàttug yàlla amaane moom muy xéewalaa kon ñépp ci na rahimi tey aji yërëm ko soob ci àlaxira iblis ci iblis a saytaani kadi saytaane arajim kada kuñ jàmmuli sirman di yàlla ru rabbiyoon awal ci weeru gàmmu saxu mawlidi rasulillahi mooy weeru ganeeg jamono yonentub yàlla bi sala yàlla julli allahu yàlla taala yàlla mi aji koy ali ci yonentub yàlla bi waaye ali ak ñoñom ña wa bi ak sahabaam yi wa salamatu mu dooli kóolu maa ngi muslu ci coob rek suñ borom ci kàttanu suñ borom ci aji tedd ji maa ngi muslu ci moom mu musal ma ci iblis mi nga xam ne ku ñaaw jukku la alla im mooy ko soxor may ne amul jukku ju baax yépp jukku yu ñaaw la kooku la ñuy wax alla im safaanu kërim sax ci yàlla mooy ku tedd koo xam ne lépp ma rafet mooy koo xam ne bala nga koo ñaan sax mu defal la nag buñ ne la im nag mooy koo xam ne boo ko ñaanee sax bu doon nit boo ko ñaanee sax du la defal naan koo xam ne boo ko ñaanee du la defal wax mu laa nag ba nga ko ñeenagut kërim lay faana mooy la im yàlla musuñ ci la im am na ci nit ñoo xam ne la im lañ nag ñaan mukk bañ may la buñ la gisoon ngay dee ca ñaanoo leen sax duñ la may ci nit ñi ñoo xam ne ba tey kërim lañ lisaan ni yàlla nekkee kërim ak nit ki di nekkee kërim bokkuñu waaye nit yonent bi turam yi da caa bokku kërim bindeef rek am na ñoo xam ne kërim lañ yàlla yàlla fay ñëpp di jaay si wujjo sallallahu alayhi wasallam yëpp du kërim Mbàkke ñoo ngi koy siyaar bu baax moom it noonu la mel wax nga ne léegi nit ki ñuy tuddee ko tur lu arab yi daan wax rek lu ñuy wax tafaul nga tabe bañ tuddee la diwa tabe fekk nag muy dëgg ci yow léeg-léeg nga nekk ci lu baax bañ tuddee la lu baax la doon tafaawul boo xool maam yonent bi tuddul ci woon nii waaye tur yi yëpp turu tafaawul la rek seeni métier yi ñu daan métier ñii doonoon ay rëbbukat ñii doonoon ay xarekat ku mel ni xaalib ku mel ni kilaab war tuddee leen tur yu siw yooyu loolu mooy tafaawul day fekk nag lañ leen di tudde day fekk ñu jukkuwoo ko meloo ko ci saayir ak ci baatin njàmbaar lay feeñal ci ñoom dañ koy doon tabee lay feeñal ci ñoom dañ koy doon léegi-léegi wax naal nit day tabee bañ tuddee ko turu ku tabe te fekk sax noonu waaye suñ borom may nu ko cër boobu yàlla fayal ñu ñëpp
karima ngoog na mooy la im mu ne maa ngi muslu ci kàttanu sun borom moom muy aji tedd ji mu indi wi turu karim ba noppi nag xam nga lay muslu yàlla muy allahul karim ko ci kan iblis al la im na ni yàlla nekkee karim allahul karim la iblis nekkee la im xam mooy contraire mooy safaan bi mu ne maa ngi muslu ci kàttanu yàlla moom muy aji tedd ji musal ma ci iblis mi nga xamee ne ku ñaaw jukko ngi muslu ci kàttanu sun borom mi xew laa kon ñëpp ci notee aji yërëm ko soob ca laaxira musal ma ci iblis mi nga xamee ne turam mooy saytaane ci ñëpp xamul li ci yërmande sun borom subhanahu wa taala yàllaa ko njëkk a dàq génnal mboolem sama yërmande nit ñi ba tey di ko rëbb ci wax ne muslu góob mooy muslu ci yàlla musal ma ci iblis koy def weeru gàmmu wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono maa ngi gaan ci sun borom moom yi aji koy mu julli ci yonent bi julli ci waa këram ci ay saxaabaam te dolli sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muri xasidi gi ne subri li rabbi al qalili wal habib habibillahi man axna bihi ani tabib batil ahdaau wal amraadu li xayri saati waliyal axraadu samay cant ñeel na sama borom de alxalili kadi xarit ba wal habib tey sopp ba mooy yàlla man mooy ki nga xam ne ax naa loo na ma bii ci moom ani tabib wali fajkat yi muy docteur yi war na maa gërëm suñu borom de ndax daf maa jàpp xarit jàpp soppi la moo loo na ma ci boppam ba nga xamee ne duma dem ci benn médecin naan ko faj ma lépp lu may métti rek moo koy faj moom suñu borom mu fajal boppam waaye duma dem ci benn docteur di ko kiil say mbir na ko dafa am lu may métti dama bëggoon nga faj ma waaye lépp lu ma dal rek yàlla koy faj loolu moom bu ma demee ba tolloog yàlla foofu war na maa sant yàlla sama cant ñeel na sama borom moom mi xarit bi di soppi bi moom xam mooy yàlla mooy ki nga xam ne doylu loo na ma ca moom walis benn docteur yàlla mu may fajal boppam waaye du ab docteur may faj bat yi daw na al ahda u noon yi muraadu ak tawat yëpp li xëyri saati jëm ci fudul sama jëmm te jublu na ma al axraadu la ma doon xemamteef yëpp samay xemamteef yëpp samay noon ñëpp këf nañ seen dal daw mu ko yóbboon ca géej ga bi ñuy tuddee tawat jëmm ak tawtu xol yëpp musal na ma ci ni ma musale ci sama nooni saaxir na lépp luy dal jëmm rek suñu musal na ci sama jëmm nga xam ne buy dal beneen jëmm lay dal waaye du doon sama jëmm waaye pour ma doon xamam ba tey sum subhanahu wa taala womatal na ma ko jox ma ko dali xayri saati al aswaa man qaadali saraba wartiwaa delloo na al aswaa lépp lu ñaaw li xayri saati mu daw jëm ci fu dul sama jëmm la mi nga xam ne qaada womatal na li jox ma asaraba naan ga wartiwaa ak mandiga lépp lu ñu tuy al aswaa lu ñaaw rek lépp lu ñaaw rek lu mën a doon rek sun delloo na ko même bu mu jublu woon sax yàlla danoose na ko mu jub ci fu dul sama jëmm mi ma defaloon mooy ki nga xamee ne dama ndox man ba màndi maanal na ma ne ma naanal may naan rek ba noppi nag ba màndi la wax bokk doon ndox yi nga xam loon ci leeri yàlla yi lay wax waaye waxul nag ci ndox yi ñu xam saa bu waxee ne suñu borom may na ma naan ba màndi rek loolu digganteem ak boromam la ci leer suñu borom waaye nekkul comme ndox yi ñuy naan ñun mooy yàlla mooy ki nga xam ne juma ndox ma naan ba màndi maa ni yëkkati na ma hubbu rabbiyal awli bëgg gi mu bëgg weeru gàmmu wa ramadaan ak koor si la arsil wali fa xaras moom mi aji méngoo mbiri jullit yi daal li ma yëkkati ba nga xam ne kenn xamul sama daraja ku dul yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn xamul sama mbóot ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yàlla bëgg gi ma bëgg weeru gàmmu rek ak weeru koor loolu nag dundal gi rek la doo dégg mu ne dama koo bëgg rek maanaam dundal gi jëf gi moo jiitu bëgg gi ma ko laltaayee bëgg ba noppi nag doo ko jëf bëgg weeru gàmmu rek taxul ñuy wax dundal bëgg weeru koor rek te doo ko woor kon ñu naan bëggal nekkutul fa di bëgg kay da ngay fiiñ sa cofeel lu tax nga ne dama bëgg lii bëgg koor li taxoo koor danga doon ak jullit del weeru koor doon ab jullit gaa bu ñëwee boo ko manee nga gis ne sa mbokku jullit ñi ngi koy def te lu baax la def loolu mooy ak bëgg waaye ne ko danga naan bëgg naa diw wax ko sa làmmiñ rek te doo jëfal diw dara loolu ku ko ay feeni kese la
dafa ane yëkkati na ma hubbu rabiul awli bëgg weeru gàmmu mooy di ko dundal rek waxtaan ak weeru koor mooy dundal rek indil arsil wali fa borom xaras mi aji méngoo mbiri jullit ñëpp li ma yëkkati fa muy borom xaras nga xam ne boo demee fa yàlla kenn jiituut ma fa ma ko yóbbee bëgg gàmmu bëgg weeru koor donc dul mawlid yi barke bi nekk ci mawlid wuli ak nganal yi ci nekk dulal na lii ñeel ma mulkan nguur goo xam ne bi laa tax si lu dutul folle ko mukk mawlid barke bi ci nekk li bernde yi nga xam ne day bee ko ci yàlla mu di ko berndalu roo yi dundal guddik mawlid ak bëccëg ba amee naa ci nguur gu dut folleeku dal ju du yonent bi nee na may na mu nguur goo xam ne dootul folleeku ne war na koo gëm nguurug yàlla bokkuta nguur gi nga xam ne doon ko nguuru ngir nit ñi nguuru adduna yi ñi fi toogoon bu yàgg fàtte nga leen te lu yàgg-yàgg dana fi bay ko waaye xool suñu mag ñi tey duñ mos a xewi di mos a sàppi laay seen diina rek a ngóob lu dul diina rek neen la jëm yàlla duñ mos a sàppi kenn du leen mos a fàtte heure bu ne nit ñaa ngi leen di fàttaliku di leen ñaanal niñ fonke yonent bi di julli ci woon noonu lañ leen di ñaanalee ku mel ni Sëñ Tuubaa nga xam ne dafa bind xasit yoo xam ne ku ko jàng ku ne rek payor ga mi ngay fekk fi nekk dul mawlid te du yàq ci yow mi koy jàng sa payor dara kon képp mawlid bi ak nganeel yi bàyyi ko ci yàlla ci yàlla mu koy wàcc ci guddik mawlid ak ci bëccëg ba di bindal roo yi ñuy dundal mawlid ga nee na xal na nguur gu dut faleku dul mawlid yi nekk ci mawlid wu nusooli ak nganal yi mu bernde boo ko dégg mooy nganal yu bàyyi ko ci yàlla yi nga xam ne moom lay wàcc ci guddi googu yàlla saxalal na lii ñala mulkan nguur bi la tax ci lu ak foleku nda yooyu nga xam ne yàlla da ko doon wàcc ci bisub mawlid ba ma moo ko may mu am nguur goo xam ne dootul foleku mukk tule saxaru siyaami war a bii maanama anniya xindallaahi bii du dana womatal lii indil ma saxaru siyaami weeru koor woon ak weeru gàmm asmaanama njëg ga nga xamee ne dégg jaayoon naa ko naa ga anniya mu bàyyi ko fu man xindalaay nekk fa yàlla li ma jaayantoon ak yàlla ci xëyti marchandise xaraamal ko sama bopp ne du ma ko jëfandikoo mukk yàlla di fay njëgg de weeru gàmm ci boppam ak weeru koor ñooy dem ba ci yàlla dama indil njëg gi nga xam ne weeru gàmm ak weeru koor ñooy ànd ba ci yàlla la si jaayantoon digganteem ak boroom ñi di ko indil njëg gi kéemaan la moo tax mu ne daan ma womatal weeru koor ak weeru gàmm njëg ba nga xamee ne dama ko jaayantoon ak yàlla mu jël marchandise mi ci man mu jox ma njëg gi léegi weeru gàmm ak weeru koor ñooy indil njëg gi yëqu doo dana womatal lii indil ma saxaru siyaamu weeru koor war a bi ak gàmmu asmaana ma njëg ga nga xamee ne bii jaayoon naa ko moom yàlla ani mu jëlee ko ci man muy marchandise ma indalaay te mu nekk fa yàlla léegi nag njëg la ñu indi ñoom ndax marchandise ma amatuma ci soxla léegi njëg lañ may indil jaay naa allahu yàlla mu yer ak ñetti ani mu jëlee ko ci man mustatara te lu ñu nëbbu la waxaate jox na lii ñaan ma asmaana seeni njëg ja seeni ja mu na war a mbir ma mu doon lu ñu leeral nañ la ma jaayantoon ak yàlla ba jox ko marchandise ma fan ñett daal laa leen mën a wax waaye nag ama marchandise ba lii la ak lii la ma di leen ko détaayal déedéet kooku ma duma ko def mukk nga xam ne yàlla jox na ma njëg te njëg ma mu nga fàng na ngeen xam ne xéewali adduna yëpp lu ci adduna yëpp day jut ci njëg googee waaye lépp nag suñu borom daf ma ko dencal ngir ëllëg yamal xiyam ci ma nim nëbboo pay gi noonu la nëbboo da ko ngir nettali xéwal ko yàlla defal ci ama bi numéro bi ko faadis waaye nag njëg moom adduna taxul koo jóg ndax moo doonu këru pay moo tax mu di ko di mu wax suñu borom mu dencal ko ba ëllëg yamal xiyam jaay na allahu yàlla dégg nga jaay naa allahu yàlla laaj fanweer ak ñett année mu jëlee ko ci man mustatara te lu ñu nëbbu la mooy la ma ko jaay kenn du xam marchandise ma kenn du ko détaay sañ naa koo tudd nag ngir sant yàlla waxuma toon li jëmee ci man asmaana seeni njëg muy rek ñett yi ma jaayantoo nag moom yëpp njëg yi wax na ma ko mu na war a mbir moom mu doon lu ñu leeral ni teral na ma allahu yàlla bi kaw ni umri ci nekku sama dund ma soomatan di lu ñu musal min ril mu amari ci lor yi ñi nga xamee ne ñu ñuy dig maanaam ñu ñuy sant lañ borom ma mooy dafa def sama dund lépp loo xam ne xeetu lor la muy bàyyi ko ci buuri adduna yi